asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen suñu mbokk ñu leen nuyu di leen siyaare. su ngeen dégg xasaay nag xam ne rek ñëpp xam nañ kay fan jublu ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala. bés ni ki tey nag ñuy dem ci góor gu mag koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam ci lépp li nga xam ne fu mu toll mi waxtaan moom itam lépp nag nee na mu koy def rek ci ndigalu Serigne Moustapha Bassirou Mbacké. kooku mooy kan mooy sangu Seexu Njaay. kon nag sangu Seexu ñu ngi lay gërëm di la sant nag ci li nga xam ne nangul nga ñu war ñu waxtaanal lépp loo xam ne dafa jëm nag ci wàllu asaka. kon nag sëriñ bi ñu jox la kàddu gi nga waxtaan ak mbokk ak mbokk taalibe yi lan moo waral asaka ak kenn ku ne nan la koy jëfee. Souleymane Diallo wax nga ne yaa ñu moom dafa tombeek wax boobu di ëlli Ibn Abi Talib waxoon karamala wàccu ëlli mi ànd yontim ëlli noonu man xala ma ko xarfan waaye dem foofu mawlaa ko benn xaraf boobu mooy sa borom bi nga ma toppee dama laa jël yóbbul sa borom moo tax nga xool loolu ba mu yàgg ma ne yaa ñu moom ngir yàlla ni ma boole ak yëpp mu yóbbu leen yàlla. kon goote ñu bëgg a waxtaan ci waxtaan boo xam ne ci wàllu asaka la jëm li ma leen di wax nag alquran laa leen di wax mbaa ma wax leen addis mbaa ma wax leen waxee Sëriñ Tuubaa waaye borom montor bu baax yëpp na ñoo bëgg alquran dafa ne aqimoo salaat wa ootoo sàkkat wa saalika dinul qayyim aqimoo salaat wa ootoo sàkkat aqimoo salaat taxawal leen julli wootoo ngeen joxe sàkkaataasaka wa saalika loolu de dinul qayyimatu mooy diina ji jub nga dëpp ci biir nag lim la wax na aqimoo salaat wa ootoo sàkkat aqimoo salaat nga buur rek nit ñi dana tabar na allahu akbar nga ne allahu akbar loolu taxut ñu la wax waa aqimoo salaat loolu taxut asaka it ñuy joxe asaka nga joxe asaka rek te xamal nekk ci biir loolu taxut lépp looy def da ngaa xam ne la tax nga koy def mu mel ni lampe boo xam ne danga ko contact bu la joxee leer rek xamal ne xànjare nekk ci biir bu ca xànjare nekk ko rek du joxe ko leer kon salaat bi ngay taxawal julli ñu nangu ko dangaa wëlbatiku njàpp lu mat njàpp loo xam ne dañ laa alwudu nuurun faw ko nuurun alwudu nuurun leer la faw ko nuurun ci kaw leer nga soog a jóg nag ci alwudu nuurun faw ko nuurun dem nag ci taxawal julli googu boo ko taxawalee ba mu pare nag booba la yàlla da wax ne waaqimoo salaat wa ootoo sàkkat kon julli gi bi nga jógee bara ko taxawal da nga de war a dem jàpp njàpp li boo dee bara jàpp da ngaa war a xam ne alwudu nuurun faw ko nuurun njàpp leer la ci kaw leer leer bu njëkk gi mooy lan asaka bi mu bëgg a wax nag dañ dalee ci waaqimoo salaat wa ootoo sàkkat salaat gi laa lay wax ba noppi soog a dem ci waaqimoo wa ootoo sàkkat soo jógee bay dem jàpp nooy def boo jëlee satala booy raxas foog nga wax bisimilaay laay googu moo ci am importance laay googu ci la njëriñ li waaw da nga raxas sa ñaari loxo yi waxoon naa leen ko ci jamono yu paas xam nga na ma leen ko waxoon ci njàpp te njàpp itam diine ñaar la nit ki booy def dara da nga war a xam li tax nga koy def diine ñaar la diine kéeféer ak diine islam diine kéeféer ak diine islam diine ñaar la laa la wax seetal Omar ibnu Xattaab bi nga xamee ne bëgg na dugg ci diine islam boobu ci diine kéeféer la nekkoon dugg bi mu bëgg a dugg ci diine islam moo waxoon Faatimata na ko innamal musrikuuna najsun innamal musrikuuna najsun kéeféer dafa sobewu mu ne ko abaleen ma téere bi ngeen da jàng mu ne ko doo ko laal te jàppul foofu nag su la jàpp ñu ne alwudu nuurun faw ko nuurun mu ne ko doo ko laal te jàppul mu ne ko nu may jàppee mu ne ko ci diine kéeféer nga nekk mu nekk ci diine islam kon bu ñu wax njàpp yow mi nekk ci diine kéeféer yaa ko moom waaye ñu nekk diine islam moomuñu bu ñu wax insha allah yow mi nekk ci diine kéeféer yaa ko moom waaye ñu nekk diine islam moomuñu loolu wax boo foofu fàqe ko wax ne dañ wax ba mu yàgg ñu ne insha allah diine ñaare diine kéeféer ak diine islam
yow mi jël sa bopp jox ko yàlla nangu li Rasulullaay wax da ko def guddi da ko def bëccëg ci bañ li yàlla wax bañ li yonent bi nekk ci diine boppam formé yàllaa boppam bi mu formé yàllaa boppam taxaw ne nangam dana am ci suma yàlla yow mi nekk ci diine islam yaa ko war a wax saat baaraam na ko bu soobee yàlla mi nga xam ne xamoo ko bu soobee yàlla ndax li tax nga ne ko bu soobee yàlla yow xam nga ne laa hawla déet pexe wala quwwata déet kattan illa billahi ndara yàlla alxasim ko rajo mag yàlla am pexe moo am kattan kon moom bu fàtte yàlla mi am pexe fàtte yàlla mi am kattan yow nga xam yàlla mi am pexe xam yàlla mi am kattan mu ne nangam danaa ko def nangam danaa ko def yaa ko war a saat baaraam na ko bu soobee yàlla waaye yow mi nekk ci diine islam moo matula bu soobee yàlla te li tax ma ne diine ñaar la diine kéeféer ak diine islam ak te moo salaati bi nag laa la bëgg a deferal ba mu jekk ma soog a dem ci li ma tax a jóg da auto sàkkar ak te moo salaati bi laa la moom laa la bëgg a deferal loolu ma tax ma ne diine ñaar la diine kéeféer ak diine islam Omar bi muy jàpp lu ko magam wax bi mu toogee ñoom xabaa bi raxasal sa loxo yi mu raxal ñaari loxo mi ne bi ma nekk ci diine kéeféer ba tey mosuma leef lu neex yàlla ci sama loxo yi kon dama koy raxas jox la suma loxo bi nga yóbbu ko ci yàlla borom jaam ñi tabaaraka wa taala mu ne ko loolu du ci am mu ne ko ak lan mu ne ko galax ndeku mu galax ndeku ne bi ma nekk ci diine kéeféer ba tey mosuma wax lu neex yàlla dama bëgg a raxas suma gémmiñ nga ñëw wax loo ma li nga xam ne moom la yàlla bëgg ci diine islam mu ne ko ba tey te yéeféer du fen loolu moo waral askuro laha qiyaaman wa qu'uudan askuro laha bukratan wa asilan askuro laha tudd leen yàllaa mi ñu bu ñu la ko defalee da nga war a tudd yàlla boo taxawee tudd yàlla boo toogee tudd yàlla boo tëddee da nga war a tudd yàlla bu jant fenk tudd yàlla bu jant bi so kon fan lañ la jox ñàkk a tudd yàlla dem ba fàtte tudd yàlla kon la la ko fàtteloo duut yàlla te lu la fàtteloo loola kon na la leeral loola saytaan dem ba fàtte tudd yàlla la la fàtteloo tudd yàlla loolaa ngi laay bëgg a xilif te loola kat mu ngi la bëgg a xilif te bu la yëlifee bokk de kilif te yàlla kon fu mu la jëmale du la neex tey du la ñàkkal kon askuro laa la wax qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuub askuro laa tudd leen yàlla bu ngeen taxawee qiyaaman bu ngeen taxawee askuro laa qiyaaman wa qu'uudan bu ngeen toogee wa alaa junuub ba ci seen lal bu ngeen toogee askuro laa bukratan suba wa asilan ba ngoon ba bët set kon nag mu jóg ci làmmeñam woowu lañ ko waxee bi ñu xamee ne raxas ne làmmeñu lañ ko wax na ko nag raxas na sa làmmeñ raxas na gémmiñ ba mu set war a tudd nag loolu nga xam ne bu ñëwee ci diine islam moom lañ ko war a tuddloo de la ilaha illallah mu dal de raxas loo xam ne ba pare na pare naa ñu ne ko déedéet pare woo da ngaa soraxtandiko mu soraxtandiko pour mu rey bakkanam lu tax mooy rey bakkanam bakkan mbaam la boo ko waree tu ko wàcc mu wungeetu te bu la wungeetu da la daane fam lay daane bu ne du la neex loolu moo tax nga soraxtandiko sa bakkan itam raxas ko ba mu set na ma ñoo xeñtu li nga xam ne mooy nuuru laay mu ne foofu laay mën a ko déere du foofu ndax nit ki boo ko bëgg a nekk li loo xam ne daf ko war a dégg bu dalee ci ndigg li da ngay ramasser la ba mat soo ko daleat ci la ramasser ba mu àgg bu ko dee bu déggee lu njëkk lu ci kanam dana ko mën a dégg mu ne kon sëlmal mu jël sëlmal kar kanam bi ne raxas naa sama kar kanam pour le Ibrahima waxoon ki nga xam ne mooy faatiru samaawaati wal ard li ma janoog moom moo ma tax a raxas sama kar kanam mu ne foofu laay mën a ko déere mu ne ko lu ci def mu ne ko raxas sa loxo yi nga raxas sa loxo yi ba ci ciwoon ci jox ko sa loxo mu xamat la yóbbalu ci illaahiya yóbbalu ci yàlla borom jaami tabaraka wa taala moo tax ittaqoo la watta ko ilay al wasila nga topp nit jox ko sa loxo mu jël loxo bi jox ko yàlla nga liggéeyal yàlla mu liggéeyal yàlla yàlla fay ko fay la waaye nga topp nit jël sa loxo jox ko mu yemale ko ci boppam su ko defee dana la tardel te moom ci boppam boo sàgganee bu xamul fam la yóbbu dana tardé mooy lëndëm ci ko lëndëm taras xaw nañu rey ndax bu la yóbbu ba nga xàgg ko mucc na avant may jàll nag yóbbu ba may xàgg laa laay wax la mu dem ñeenti caawa moo fi nekk ñeenti sàmmiñ nag ñëwaguma ci ak ma sa auto sàkkat ñeenti caawa pour da nga war a raxas sa loxo jox ko nit ki mu yóbbu la ci yàlla yóbbu boobu nag laa la wax ne nit ki boo raxasee sa loxo jox ko mu war laa yóbbu ci yàlla nga liggéeyal yàlla mu liggéeyal yàlla yàlla fay ko fay la nit ki boo ko bëgg a yóbbu Dakar da nga koy jox paas bu la njëkkee ca garage ba dugg dem boo ko njëkkee ca garage ba mu dugg dem